Seexuna Abdoulaat yaanu moom yaa mat borom. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ba léegi ñu ngi leen di ziar ba léegi ñu ngi fii ci kër Serigne Cheikhouna Abdoulaat ci waañu fédération Maarif doon waañ woo xam ne si ne xumb na lool sa soo ba léegi ñu ngi gis berne yi ak jaabante bi ak cambal yi du ñàkk nag ñu gis ñenn ci suñu jëwri ni ñu dékk leen micro ñu wax ñu nan la ñuy dundee waañ wi ndax nur ne na waañ wi métti na saxaar si ñun ñi fi taxaw nañ rek yaa ngi gis suñu bët yi ni muy jooyee ak ñoom ñi nga xam ne ñu ngi sa soo ba léegi jëwriñ dafa mel ne maa ngi gis ni Serigne Cheikhouna Niang mais kenn la ci kër gi de jëwriñ est-ce que dinañ la mën a gis jëwriñ bu ko defee mel na ne yow ñu ngi lay gis ci biir waañ sa soo ba léegi ngay jaabante bëgg nañoo xam yow yaay kan ak lan nga doon ci waañ wi jëwriñ. jërëjëf sëñ Cheikhouna Fall ñu ngi lay nuyu baax di la ziar di ziare waa Soldat TV di ziar ñi nga xam ne ñoo ko suivre ñëpp waaye di sant sëñ Bilane bu baax a baax ci bis bi nga xam ne nii amuñu lu dul moom waaye di ñaanal sëriñ Cheikhouna ak njaboot ko sëñ Bilane Mbàkke gépp ñu yàgg fi lool te wér comme ni nga ko waxee sëñ Cheikhouna Fall waañ wi liñ ci nekk mooy bokk ci ñi nga xam ne ñoo yor liggéey bi di ko doxal te mooy li ñuy woowee superviseur nga xam te ni amuñu benn poste boo xam ne fa la ñuy taxaw mais dañuy circuler ci terrain bi yëpp di xool liggéey bi ni muy doxee di ko doxal bu ñu xëyee li ñuy commencé suñu liggéey mooy liste mbana yi bépp mbana boo xamante ni rek nit jël na ko danañ fa teg benn góor ak ñaari jigéen ñoom ñi nga xam ne ñoo yore liggéey boobu di ko saytu ba mu normal ginnaaw bu ñu toggee nag ba pare añi ñu jël ko yóbbu ko ña ko war a séddale ko jox ko buñ paree jël mbana yi tegaat ko war a togg li nga xamante ni mooy reer bi kon ñun loolu moo ci nekk suñu liggéey lépp lu nga xamante nii rek maanaam liggéey bi laaj ñu ko ci wàllum organisation waañ ngir mu mën a mucc ay togg yi mën a doy mën a neex mën a sell mën a mel ni mu war a mel ñu ko war a jëfandikoo ci ak dal ak xel mu dal waaye tamit ak mbégte ñun ci loolu la ñu nekk di ci dox sëñ Cheikhouna Fall. waaw jëwriñ mu mel ne liggéey bi gis nañ ko yaatu na mais te day dox facilement nii te ku ne gis na mbooloo mi dajale woon benn place loolu ban système ngeen ci def. waaw mooy comme fi ma ubbee samay kaddu rek maanaam du ñu bàyyi mbooloo mi ñu ñëw kenn ku nekk xool fu la neex nga jëm fa waaye soo ñëwee bëgg a liggéey te xëy na bokkoo ci benn poste ndax boo xoolee kër gi niñ ko tënkee bépp cellule boo xam te ne nit dafay nekk dafa liggéey am na ku ko jiite am ñuñ ko booleel waaye soo ñëwee te bokkoo ci yooyu ci benn dañuy xool yow ban nga man te mu gënal la ñu waxtaan ci ak yow yóbbu la fa nga mën caa liggéey su ko defee duñ bàyyi kenn muy wër fu ko neex mu jëm wala muy ñàkk fu mu jëm waaye dañuy orienté teg la ci yoon boo xam ne yow di nga mën a tàmbalee fii yam fii bu ko defee liggéey ba ngay liggéey dina am solo loolu moo waral kenn ku nekk am na ci lu mu nekk te du am werante du am xëccoo du am kenn kuy commandé koo xam ne dañ naan jaaral fii wala jaaral fa waaye fekk na loolu nas nañ ko nasin loo xamante ni jiitu liggéey bi ñëw moo tax ba mu ñëwee ku fi ñëw te xamoonu liggéey bi doxee sax da lay jaaxal ndax doo gis kenn koo xamante ne day commandé wala muy def yenn yi fekk na boobu nas nañ ko ba pare loolu moo waral nit ñi doo gis kenn ku nekk fu neex waay jëm waaye kenn ku nekk dañ lay tënk ba nga xam ni am nga foo war mën a taxaw xam la nga fa war a def te waxtu wa nga ko war a defee ak na nga ko war a defee. baax na jëriñ kon dafa mel ni daal liggéey bi foofu la nekkoon kon ba léegi ñu gis suñu beneen mbokk taalibe yaakaar naa ñi ngi gis Baye Abibou moom it daa mel ne kenn la ci liggéey bi sëñ Abibou bisimilah buñ mënoon a am tuuti rek ay leeral ci liggéey bi jëriñ ñu ngi lay ziar. waaw ñu ngi lay fay bu baax. waaw ñu gis ne ñu ngi fii ci waañ wi kër Serigne Cheikhouna moom sëñ Abdoulaat ñu bëggoon a xam waañ wi liggéey bi dëgg-dëgg nag. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. ñu ngi di siyaare bu baax di wax jaajëfa Serigne Abdoulaat waaye di wax jërëjëfa Serigne Cheikhouna Mbacke mu Cheikh Abdoulaat ñu ngi fii ci waañ wi di ci fas yéene ni nga xam ne si ni leen ko baaxoo di defee ci at mu jot ci màggalu Cheikh Abdoulaye Lahat ñu am ndigal ci Serigne Cheikhouna mu koy defee fii ci këram yàlla dogal ñu nekk fii di fas yéene di toppatoo gan ñi di leen berndeel ci guddi gi ak bëccëg gi noonu la nekkee fii ci waañ wi nii kon xam naa ba ci kanam tuuti. incha allah baax na jëriñ kon loolu yaakaar naa lépp mbokk yi déglu ñëpp waaye si jëriñ boo gisee kër sëñ bi mbooloo mi ni mu bëree càmbal ji naka ngeen mën a def ba ñëpp mën a añandoo ñëpp mën a reerandoo loolu ban système ngeen ciy doxal. non nin ciy doxee moom mooy que Serigne Cheikhouna kenn ku ne xam na ni mooy Baye Fallab Serigne Abdou Lahad loolu moom wér na ñëpp ba tax na Serigne Abdou Lahad kenn ku ne xam na ni bernde ci moom la soq ko te Serigne Cheikhouna dafa am ñaari ngërëm am na ngërëmal Serigne Abdou Lahad am ngërëmal Serigne Souhaïbou kon ñaari ngërëm yooyu ku ko làq ku ne bisam du war a mën a tuut nee xam ne si moom la ñuy dundee kër gi nag ngir képp koo xam ne si dikk na war fee xewlu mbokki toole bi nga xam ne si ñoo laxasaayu takku nekk benn mu tënku ci fédération Maarif waaye nag
ci njiital soldaar yi xam ne si ñoo jiite wàllu liggéey muy ndaw ñi ngi leen di sant baax seen taxawaay ndax bu kër sëriñ bi jagee rek taalibe yi la kon nag ñi ngi sant taalibe yi baax a baax ci xam ne yaatal gi nga xam ne si ñi ngi koy yaatal gan ñi fii ñëw di leen dalal ndax doomu aadama li nga koy yaatale mooy xar kanamam ci nga koy yaatale ngir bu dikkee mën a wax ak yow kon xam naa ñi ngi sant sëriñ bi ndax lépp liggéeyam sëñ Cheikhouna la yàlla na sun borom guddal aw fanam te wéeral cëram te lépp luñ ko liggéeyal sun borom nangul ko ci barkeb sëriñ Touba. waaw ba léegi duñ la bàyyi te laaj ñu la ci site bu mag bi nga xam ne mooy Soldar TV doon site boo xam ne ci site kër sëriñ bi la loo ci mën a wax. waaw liñ ci wax mooy ci site bi xam ne si mooy site internet bi Soldar TV ñi ngi leen di sant bu baax di sant techniciens yi xam ne si ñi ngi ci ne ndax sëriñ Cheikhouna dara jomb ko kon bu yàlla dogalee mu am njaboot goo xam ne si ubbi nañ ab site boo xam ne si ñu ngi ko def Soldar TV te sëriñ Cheikhouna ni moom mooy soldaar bi ñu mbëkk ci soldaar yi ñun soldaar yi sëriñ Abdou Lahad lan kon xam naa site bi ñi ngi ñaan ci barke sëriñ Blaat ni jumaa yi Tuubaa ji yokkoo site bi yokkoo ni ndax wax dëgg yàlla seenub liggéey ak seenub taxawaay mat na sëkk ndax depuis ban tàmbalee ubbi site bi ba nëgën si fépp fu bëggu sëriñ bi ne rek ña nga ci ànd ak ñoom ak yeneen mbokki taalibe yëpp kon ñi ngi leen di sant di ñaan ci barke sëriñ Touba fépp fu ñuy dégg rajo ak télévision rek ñu dégg leen fa ci barke sëriñ Touba. ok jërëjëf jëwriñ ba léegi ñi ngi lay bàyyi kon nga def ñu jéem a xool keneen si mbokki taalibe yi mu mel ne ñi ngi gis Gaye Mouride Gaye Mouride waaw sëñ Gaye bisimilah sëñ bi waaw salaamaaleykum mbokk yi ba léegi ñu mel ne ñi ngi tax moom it yaakaar naa duñ ko laajte si kër sëriñ bi Gaye Mouride waañ wi ak Gaye Mouride. waaw salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaare rawat na ñi nga xam ne yéen a suivre seen Soldar TV waaw Gaye Mouride nag yaakaar naa kenn dootu ko laajte kër si Cheikhouna monsieur Blaat wax dëgg yàlla waaye ak Gaye Mouride nag xëy na métti na waaye lu métti tàmm nañ ko ndax nekkul tey lañ ko mas a def waaye nag lu xaw a difficile la lu méttee waaye nag mbokki soldaar dañ ci jàpp bu baax a baax ndax lépp loo xam ne kenn ku ne fa nga war a féete rek da nga fay féete fa nga war a féete te mu leer ni li mën nga ko da nga fay féete à 100% loolu nag sant yàlla bu baax tamit suñu borom defal nañ ci ak déggoo ba nga xamante ni bu fekkoon ne 10 da war a métti yi sax dana bu fekkoon 1 dina mooy mën na yi dina mooy ndax kenn ku ne fa nga war a féete da nga fay féete à 100% loolu nag ndimbalu sëriñ bi la. léegi yow Gaye Mouride ba léegi ñuy dikkaat yow dafa mel ne yow lan nga ci wàññi yow. waaw man nag ci ñi nga xam ne ñoo jiite organisation bi ci laa bokk waaye dama féete ci li nga xam ne moom mooy magasin bi nga ne bépp bagage bu fi ñëw ci suñu loxo lañ koy teg loolu nag xaw naa métti lool ndax loolu dafa ndax kenn ku ne day ñëw soxla te soxla yi day wuute waaye nag yow mi nga xam ne yaay demee ak sa xelum bopp nga xam ne lii farata la wala lii sunna la nga jël loola la xam ne mooy farata nga joxe ko la nga xam ne loo xam ne du farata nga bàyyi ko ndax matale moom suñu borom rek ko man te def sunna baax na waaye su mu dee farata waaw. jërëjëf sëñ bi ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax kon bu ko defee loolu bokk na ci li nga xam ne si ne liñ leen andiloon fii ci waañu soldaar yi Serigne Cheikhouna fédération Maharif jiite liggéey boobu bépp kon ñu ngi leen koy toppalaat ñu dund ambiance ba ci kanam kon sama cameraman nga jëlal ma waañi ndax dafa mel ni ñu ngi taal reer yi nii kon jëlal ma mbana yi gars yi gis li nga xam ne si ne moom la soldaar yi di liggéey waaw ndax lii du liggéey bu yomb ñun ñi nga xam ne si ne rek léegi leen ñëw gis nga suñ bët yi day metti te ñoom ñi nga xam ne si ne gisoo boo xoolee ñi ci bëri ci ñoom takk ñu weer noonu la ñuy dundee saxaar si kon lii da ngay xam ne dëgg-dëgg xidma la waaye dëgg-dëgg liggéeyal sëriñ bi la waaye tamit kuñ ci tàggatut mënoo ko kon ñii ñu jara leen waaye tamit ñu jara jox gëdd leen ndax liggéey bu mel nii ak kër Serigne Cheikhouna fi mu positionné ci li nga xam ne si ne moo nekk ci corniche bi ci comme ni ko jëwrin Habib waxee moom mooy Baye Fallou Serigne Abdou Lahad wëlbatiku nekkaat ki nga xam ne si ne dafa doon koo xam ne si ne doom joo xam ne dafa am ngërëmul Serigne Abdou Lahad wëlbatiku am ngërëmul Serigne Touba am ngërëmul Serigne Souhaïbou kon kooku nekkul koo xam ne si ne ku ni war a lam-laamee la te màggal gi li muy rëy gis nga sa suba ba léegi fi ñu dem fépp waaye boo dikkee mbooloo mi ngay fekk foofa day mel ne mbooloo mu ko raw ngay fekk fii waaye organisation bu jaar yoon te jaadu boo dikkee da ngay xam ne si ne fii la fekk baax kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax
di leen bàyyiloo waat xel li nga xam ne si ne mooy site bi di Soldar TV képp koo xam ne si ne rek mën nga koo fekk ci YouTube bi wala am na YouTube nga boo demee boo defee Soldar TV di nga fa mën a fekk liggéey bu mucc ayib màggal gi ak yeneen xew-xew yi nga xam ne si ne mi ngi xew ci biir kër sëriñ bi kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh